أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ndokkeel bu baax ci weer wi di safarul xayr di ñaan sunu borom subhaanahu màggal gi ñuy waajal ñu àgg ci ak jàmm te tal ko yàlla nañ ci sunu borom defal ay xéewal yu yaatu yaatu defal na ci wér kenn ku nekk yéen ja nga am ci bisub ku tedd ki sunu borom defal la ci ndam defal la ci man-man defal la ci wér defal la ci xéewal ba nga def ci lu kawe sa njort te borom bi gërëm ko ala walidi sibotayni asna ridan kama abadal ida bi sayfi wa shahiru foofu la ñuy tàmbale tey ci xasida gi ñi ànd ak yéen te de ko waajtaayu màggal muy xasida ak asiru mahal abrari xasida gi nag sëriñ bi da ko tàmbale woon Ndar waaye ci géej gi la ko àggale da ko tàmbale woon Ndar lam ci bindoon mu jëloon ci aslaf joxoon ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii nag mooy kilifa gi nekkoon Ndar nga xam ne kilifa yi doon defal intervention ci sëriñ bi ak tubaab bi ci moom lañ ñëwoon moo nekkoon kilifa gi nga xam ne moo bindoon turi mboolem kilifa yi notable yëpp moo bindoon seen tur ci benn fëy ngir ne buñ demee ñu wax ci seen tur ñun kat ñoo ngi ñaanal sëriñ bi intervention ci sunu tur te sëriñ bi ne loon dama bëgg ngeen génn sama diggante sama borom waaw sama borom moo leen ëpp yërmaane ci man moo gën a xam li baax ci man si Ahmadou Ndiaye maa bi mii la joxoon aslaf ci asiru ci njëlbeenu asiru waaw bam ko ñëwee bam ko waxee ne ko ñun kat danoo bëggoonu ñaanal la njëkk ci tubaab bi ndax xam nañ ne tubaab bi jotee ak moom dara tooñoo ko ñoom li ñu nekk yow yitteelu amoo ci soxla dañoo ñëw njot rek ci yow waaye sëñ bi loolu la leen wax bam ko joxee loole waxoon nañ ne sëriñ bi dañu ko woon yaay sama seere danaa dem dellu si danaa la fekk te doo faat doo ëpp te doo faat waaw léegi nag sëriñ bi mi ngi doon tagg saxaaba yi waaye di tudd seen tur nag jiital ci xulafa urasidun sidna Abubakar sidna Omar sidna Usman ba agsi ci sidna Aliyu waaye seen dàkkental rek lay indi ala walidi sibtayni yàlla nekk ci wayjur ñaari sët ya asna rida gën jaa yëkkatiku gërëm gën jaa kawe ngërëm kama abada comme nim alagi alhida noon bi se fi jaas ji wax wata lool de sahirun lo siiwa siiw la mu ni yàlla nekk ci wayjur wi ñaari sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Hasan ak Seydina Huseynu seen wayjur wa mooy Seydina Aliyu moom mooy Seydina Aliyu yàlla na doole nekk ci moom gën jaa kawe ngërëmul yàlla gën a kawe comme nim taxawee woon temm ci alak nooni lislaami ci jaasim ju ñëw joojle waaw nee na te loolu de Seydina Aliyu dàkkentalam wii kat nga xam ne moom la ko yonent bi tuddee woon te moom la ko yonent bi xamee woon moom la ko ñëpp xamee woon loolu dinañ lu siiw la loo xam ne ñëpp xam nañ ko mooy ak njàmbaaram ak ay gu mu ayoon ci noonu lislaam yi waaw bari na xari yu jafe yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jox drapeau ba niki tatagoog yi nga xam ne dafa jafe woon lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xëyee danaa jox drapeau bi ku yàlla bëgg ab yonentam bëgg ko saxaaba yam ngéejoo yonent bi jox leen drapeau waaye bu yonent bi xëyee sidna Aliyu la woo ay na Aliyu ñu ne ko Aliyu de mi ngi fi waaye dafa wanen tu metti waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam woon ne na ñëw woo ko ak si mu daldi ñaan raay ci bëri weex tal jox ko drapeau bi waaw loolu lañ ko xamee woon mooy njàmbaar sidna Aliyu moom la Sëñ Tuubaa doon wax ne wa huwa shajaatu wala irfaanu ma sarafin karaiya wal hubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru waaw ndeysaan lahu sajaat la wax mu ne ak njàmbaar moom la lamboo mu Seydina Aliyu ak xam yàlla
xam yàlla yarfaan nga dégg ñu naan aarifu billah moom ci aarifuuna billahi yu jëkk yi jiitu la bokk nekk itam sharif ndax moom seen ñaari baay mu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk kon mu nekkoon ku bëgg yonent bi bëgg ko ak ku jege yonent bi jege ko mu nekkoon wéttalam nekkoon dëkk ndoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yar Seydina Ali fii boo xool dafa nuroog si borom Daarul Muxti Seydina Ali moom yonent bi moo ko féetewoo yonent bi moo ko yar moom dafa gimmi rek xamul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax dañuy wax ne mooy ki njëkk gëm ci ndaw ñi moom la borom Daarul Muxti noonu la mel ci sëriñ moom tamit sëñ bi da ko jël rek ba muy tuut tànk sëñ bi féetewoo ko wax li ñuy wax miraas dañ koy def sëñ Mamour Anta Sali sëñ bi ñaar rek la ci jëloon kaamil bi ak borom Daarul Muxti la waxoon ne moom doy na ko mu jël borom Daarul Muxti yar ko jàngal ko yar ko daal di def ci moom mboolem la nekk ci moom waaw moo tax borom Daarul Muxti moom nekkoon jàmbaar nekkoon ku ñeme nekkoon ku rëy fit waaw bi say fi wax te loolu lépp lii sëñ bi tàggee Seydina Ali loolu dafa walaabal ci borom Daarul Muxti diggante ak sëñ Tuubaa waaw muy njàmbaar nekkoon xaarif billah mu borom Daarul Muxti waaye nekkoon tamit sharif ndax ni mbokk ak sëñ bi boo toppee askanam di dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isaan nekkoon wéttalu sëriñ bi nekkoon ku dëkk sëriñ bi waaye nekkoon tamit maanaam ku bëgg sëriñ bi bëgg ko waaw loolu parenthèse la rek mu ngi ci jégglu ala jumlatil ashaabi ridwanu rabbihim kama jahadu man jaara bi sa kafoor mu ne ala jumlatil ashaabi yàlla nekk ci mboolem saxaaba yi ridwanu rabbihim ngërëmu seen borom kama jahadu comme niñ jihaateeg man ña nga xam ne wala man ña nga xam ne jaara jéng nañ bii sa bon kafoor way weddi yàlla yooyu léegi nag comme saxaaba yi dañoo bari man tudd ñëpp di tudd ñëpp rek bu mu tudd ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ñu njëkk ñi ñoo fi wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di boole ñëpp rek ne saxaaba yi ci des yëpp yàlla na ngërmaande yàlla di wàcc ci seen kaw comme niñ àndee woon ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaat ak fiir yu bon yu jéng yu saay yooyu waaw bihim artaji min maliki nasra wa ala dawi sirki bi taslisi hina tajur mu ne artaji yaakaar naa maa ngi yaakaar bihim ci seen barke min maliki bàyyi ko ci sama borom mi moom ci yàlla mi moom nasra wu ndimbalam ala sawi sirki ci warom bokkaali bi taslisi ci ñi nga xam ne dañuy ñettal yàlla yi na tajur waxtu wa nga xam ne dañu jàng nee na maa ngi yaakaar ndimbalul saa borom ndimbal lu bàyyi ko ci sama borom maa ngi ko yaakaar waaye ci barkeb saxaaba yi nga xam ne ñoom kat ci ñoom ñooy jàmbaar yooyu mu doon wax di leen tagg kon ndimbalul sama borom laa yaakaar waaye di ko ci barkeb saxaaba yàlla defal ma ndimbal ci kaw ñii di bokkaale yàlla naan yàlla ñett la yàlla nangam la mooy tubaab yu bon yi ci jamono boo xam ne dañu jàng ndax saa yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ci jaamu boromam waxtu julli wu nekk sëñ bi noddu ñu di ko seetaan ñi ngay def seen yu baaxut yooyu le bu sëñ bi bind ña nga ca loolee ñu nekk waaw ni ko sëñ Moussa Ka waxe Isa Usakoor waaw ndeysaan moo tax sëñ bi sax da waxoon na leen tuubu lahu yaa sawi taslik yaa sawi tuubu lahu yaa sawi taslis fi ajalin wa saarahu qabla mawtin baxdahu nadam waaw sëñ bi waxoon na leen tuub leen ci bokkaale gi ngeen nekk naan yàlla ñaar la ak ñett la te ngeen gaaw ci tuub gi nag bala dee di ñëw ngeen réccu waaw wa saarahu qabla mawtin baxdahu nadam mu ni yazunnuuna ni waxtaxti rabbi ladayhimu asira lahul kullu sama yaxuuru yazunnuuna dana ma njort waxtaxti rabbi ci waxtu sama tumuranki mooy ma nekk ci géej gi la day fa ñoom asiran may ku ñu jàpp lahum ñeel la ñu jàpp ne te njortoon dañ maa jàpp ba ma ànd ñoom ci tukkib géej gi wal kullu te kenn ku nekk ci ñoom sàmm foofe yaxuuru dafay gëlëm ñoom dañoo jàppoon lañ njortoon seen njort da leen a nax ñoom dañoo jàppoon dañ maa jàppi woon may prisonnier ci ñoom te fekk ñoom dañoo gëlëm rek xamuñ li xew waaw xamuñ la ndax tubaab yi dem nañ ba sëriñ bi mel ni xalu sawara ci seeni loxo maanaam dem nañ ba ni ngéej tàggoog moom
waaw ñoom dem nañ ba ne ngi tàggu ndax dañuy gis ne lépp loo xam ne luy faat doomu aadama la ay anam yu bare def nañ ko sëriñ bi waaye saa yuñ ko defee sëriñ bi rek dañuy gis ne ñoom ñooy dee sëriñ bi sax wax na ne ci xasida yooyu mu doon bind ci qul huwallahu ahad nga xam ne tubaab yi dañ doon dee mel ni ay weñ mujj gi sëñ bi ne su ma ko bàyyiwutoon daañ jeex daa mujj bàyyi ko sëñ bi daa mujj bàyyi ko nga xam ne kënu sëriñ bi moom moo doon xalimbaam muy kënu gi nga xam ne mooy missile yi gën a puissance waaw mooy xalimbaam moo tax mu wax ne bil xatti jeexat adu wallahi xasrata sinin xasrata axwa bi zikrillahi waaw ci sama mbind mi laa doon jeexateeg noonu yàlla yooyu waaw fukki at kon yazunnu ne wax taxti rabbi ladayhim athiran wal kullu sama ñu tubaab bi dañoo jàppoon ne dañoom ñoo jàpp sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na xuyaara usaara lis sayatini wal hawa wa inni li rabbil arsi jalla asiru xuyaara dañoo gëlëm way gëlëm lañ usaara ñoom lañ leen a jàpp ñu jàpp lañ le sayatin ngeen seytaan wal hawa ak bànneex wa inni man sëriñ tuba asiru maa ngi dox wala asiru man prisonnier la li rabbil arsi ñel borom arsi jalla màgg na ñoom dañoo gëlëm ndax ñoom ay prisonnier lañ ci seytaane moo leen jàpp ak seen bànneex di leen defloo di leen bàyyiloo ñoom seytaane ay prisonnier lañ ñoom tubaab yi ci seytaane waaw am na foo xam ne dafa bind wax ne zimaamuhum bi yadi iblisa maanaam tubaab yi seen nos ko ñoom seytaane moo leen doon manipuler di leen defloo di leen bàyyiloo ak seen bakkan ak seen bànneex waaw man nag sama borom man moo may defloo di ma bàyyiloo moo may defloo di ma bàyyiloo ci asiru ila zil barri wal bahri aabidan walastu ila al fujjaari awdu asiru sëriñ bi nee na asiru maa ngi dox man Cheikhul Xadim ila zil barri jëm ci borom jéeri ji mooy borom suuf si rek wal bahri ak géej gi ak borom géej gi aabidan may aji jaamu di ko jaamu walastu déet man Cheikhul Xadim asiru may dox ila al fujjaari jëm ci tubaab yi awdu mukk fujjaar tubaab yi lay tuddee fujjaar nee na man Cheikhul Xadim maa ngi dox ñu ni ko sëriñ bi foo jëm mu ne ci ki moom suuf si moom géej gi man daal fenn dong laa jëm mooy ci borom géej gi ak borom suuf si kooku kenn képp la kooku laa jaam waaye doxuma mukk tubaab jëm ci tubaab yi buñ jàpp ne ci ñooma tax a jóg buñ jàpp ne ñooma yëkkati déedéet kon duma masa dox mukk jëm ci saay soosu de nga xam ne mooy kàccoor yooyu mooy tubaab yi waaw masiri ilal wahaabi jalla jalaaluhu cey wa maali ila xayril karimi masiri samak dox man Cheikhul Xadim ilal wahaabi maa ngi jëm ci yàlla mi aji mayekat bi jalla kook màgg na jalaaluhu màggam ka wa maali deddi ma ñeel masirun genn xeetu dox ila xayril karim jëm ci kudul yàlla mi aji tëdd ci man Cheikhul Xadim samak dox kenn rek la jëm mooy yàlla mi mayekat bi lépp lu jaam am moo ko may yàlla mu nga xam ne lu ma bëgg mu jox ma ko ci moom rek laa jëm yàlla mu nga xam ne léeg-léeg muy feeñal tajalliyaatam yi jalaalam ji ak jamaalam ji ci moom rek laa jëm waaye de man Cheikhul Xadim di awma genn xeetu dox di jëm fenn mbaa ci kenn mbaa ci ñenn kudul borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne daf may jox te du ma ko sax ñaan bala ma ko ñaan sax mu jox ma rawatina su ma ko ñaane léegi nag sëñ baa ngi ñëw ci alquran nag moom lay tëjee téere bi alquranul karim cey tamassaktu bil hablil matini murattila wa bil urwatil wusqa lati hiya nur nga xam ne màggal gi ñëwee moom alquran day safaat sap ci dëkk bi di Tuuba bis bu nekk rek maanaam weeru safar bu teroo ba bisu màggal ga bis chaque jour dana am ci quartier yi nekk Tuuba quartier yoo xam ne danañ dem ay ji njàngum alquran te lañ tey jàng bis bu nekk la ci gën a néew mooy téeméeri kaamil moo ci gën a néew bis bu ne ba keroog màggal gi ñëw rawatina biñ dem ba ci bisu màggal gi nag loola mooy ci jumaa ji rek waaw ci jumaa ji waxuma nag ci biir dëkk bi waaw si nga xam ne sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Mamadou Muntaxa joxe na ndigal taalibi bu nekk na jàng ñetti kaamil waaw
sëñ bi loolu alquran jooju sëñ bi moo tax sant rek jàmm rek jàmm rek incha allah jàmm rek barkeb sëriñ bi mu ni kon tamassaktu mooy naa man Seexul Xadim mooy naa bil xabli ci buum nga almatin gee ji dëgër mu ratelen mais aji tartil ko di ko jàng waaye nag mooy naa ba mu dëgër bil urwati ci buum nga xam ne alwusqa mooy ga gën a dëgër mooy sunna allati ga nga xam ne yemu an nuuru leer la nee na mooy naa ba mu dëgër ci buum gu dëgër gi muy alquranul karim di ko tartil na ko yonent bi daan jàng nag suñu borom waxoon yonent bi ne ko war a tilil qur'an tartila mooy di ko njàng mu teey mu dal mu ànd ak settantal ak teewlu waaye nag mooy naa ba ma ngoyee ci alquran ba mu dëgërit damaa ngoy ci sunna sa nga xam ne moo gën a dëgër sunna mi nga xam ne moom ak leer la ndax ñaar yooyu fi nekk yàlla ak yonent bi allahu ak muhammad allahu moo fi nekk ak muhammadu muy alquranu ak sunnatu alquran mooy yàlla ndax sifatun min sifatillah sunna mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa ñaar yooyu ci la nekk amul benn jéego bu mos a yëkkati lu dul da ko ci alquran la ko teg ak sunna waaw moom Seexul Xadim radiyallahu taala anhu sunu borom dafa ne topp leen yàlla topp yonent bi atiullaha wa atiur rasul gis nga fii sëñ Tuubaa ku yéeme la xoola engagement bi mu jël sunu borom dane wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka mu ni tamassaktu faqad istamsaka bil urwatil wusqa mu ni tamassaktu waaw kon sunu borom dafa digli mooy xam nga mooy bokkut ak jàpp mën nga bàyyi wala mën nga rëcc nangam bu dee mooy nag li nga mooy moom ñaareel danga ciy mooy ngir ñaari yëf benn xam nga ne lii kat bu ma rëccee du baax ci man wala boog lii kat ma mooy bëgguma mu raw ma mooy moo gën a dëgër foofu jàpp wutal jàpp mu ni mooy naa ci téereb yàlla bi di alquran bu mu dëgër gi ba mu dëgër këng ma ànd ak nag di ko tartil di ko njàng na ko rasulullah doon jànge waaye mooy naa ba mu dëgër ci sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne leer rek la bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawli nasara wal buxuur tamur mu ni bihi ci sirtu dox naa man Sëñ Tuubaa bihi ci barke alquran ànd ak alquran bihi ci barke alquran min rabbi bàyyi ko ci sama borom li rabbi jëm ci sama borom muwaxidan may aji wéetal ko wa xawli te fekk wër na ma kat an nasara tubaab yi wal buxuur te géej gi tamuru ma ngay duusu di sànneeku sëñ bi nee na maa ngi dox ci barkeb alquran bàyyi ko ci sama borom jëm ci sama borom ànd ak wéetal gu mat sëkk te fekk na kat jamono bi ma bàyyi ko ci sama borom dox jëm ci sama borom ci barkeb alquran wala ànd ak alquran fekk na tubaab yi woowu ña ngi ma wër tubaab yaa ngi ma wër fu mu mas a nekk jaamu rek tubaab yi wër ko nee na tubaab yaa ngi ma wër maa ngi jàng alquran di jullee alquran di tagg alquran di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam géej gi di dusu waaw géej gi di dusu tubaab yi wër ma yàlla ñu ko yàlla fayal mu ni huwal kanzu wal kibritu wa zaadu lii huna bihi tantafi naarun qadan wa subur mu ni huwa moom alquran al kanzu mooy sama magasin ba mooy trésor ba mooy sama compte banque mu wal kibritu mooy sama capisol lañ koy wax mooy li nga xam ne moom lay diir mooy li may diir nga xam ne alquran rek lay diir mooy li ngay diir ngir bëgg ko jam moom rek lay wut moom rek lay dàkk wa zaadu mu yóbbul ba li ñeel ma xunaa fii ci àdduna bii ci barkeb alquran tanta fii lay dàqe naaroon sawara xadan ëllëg wa suburu ak alkane nee na alquran mooy sama compte banque mooy sama trésor alquran mooy li nga xam ne moom dong lay diiruma leneen moom rek laa bëgg jam aha kay jam na ko kay nee na alquran mooy sama yóbbul bi may yóbbulu ëllëg bis penc ci alquran ci barkeb alquran lay dàqee sawara ba mu sorim ak képp ko ànd ak man waaye ak lépp luy xeetu alkane mu ne alquran kitaabun téere la alquran kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil xadimi yamiru déggal loolu
mu ni kitaabun téere la karimun bu tedd min karimin bàyyi ko ci ku tedd mukarrimin kuy terale li abdin mu wàcc ko ci jaamam karimin ba aji tedd jaamam bi nga xam ne yemiru dana xont lil xadimi ñeel ko koy liggéeyal jawrinam jii di ko liggéeyal muy cheikhul xadim moom la ci jubla alquran ka téere bu tedd bàyyi ko ci ku tedd muy borom bi subhanahu wa taala nga xam ne mooy teral jaamam bu ko soob mu wàcc ko ci jaamam bu ko soob jaamam bu tedd bi nga xam ne moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te rasulullahi kat jamono bu ne day xont di may xadimam ju tedd yi di cheikh ahmadu bamba xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ni alquran kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuuri yadiru mu ni kitaabun ab téere la majidun bu mag jàng nañ ci alquran qaaf wal quranil majid waaw Sëñ Tuubaa li mu wax lépp ci alquran la ko tibbee mu ni kitaabun téere la majidun bu mag min majidin bàyyi ko ci ku mag mu yàlla mu majjidin kuy aji maggal waaw nga xam din ñeel ab jaam mu wàcc ko ci jaamu majidin buy aji mag yadiiru kook dana alagal ko kafoori ñeel way weddi muy yéeféeri kon alquran téere bu mag la bàyyi ko ci yàlla mu mag yàlla moom nga xam ne mooy màggal mooy teddal mooy màggal ab jaamam bu ko soob mu màggal rasulullahi ndax moo ko soob mu wàcce ko ci moom nga xam ne rasulullahi mooy alag yéeféer yi mboolem ko weddi yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ni ala man bihi qad jaana waxoon na ne wa huwa alkitaabu allasi man kaana xaadimuhu zaka lawal ilm wal ahmal wa siyam waaw sëñ bi moom lim tagg alquran moom loolu moom doy na waar yéemi na waaw qur'anu rabbi qur'anu ahmad la abqi bihi badala bihi aqulu ila rabbil waral ulam neen alqur'anu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam duma ko wecceeg dara duma ko yemaleeg dara nee na alqur'anu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji daal ci laa wammatee mboolem borom xam-xam yi àndoon ak man muy nit ñu baax ñi ci laa leen wammatee ba àgg leen ci yàlla ala man yàlla nekk ci nga xam ne xat jaa ana dikkee noonu mu indil nañu bihi ci alqur'an minhu mu bàyyi ko ci borom bi munziran muy aji waare salaatun dolli teral taqiini goog dana ma fegal assu allu ñaaw ay su asiru fu ma mën a dox jëm rek mu ne yee mi ngi léegi nag mi ngi jeexale téere bi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla na nekk ci salaatu ak salaam yàlla na nekk ci ki nga xam ne moonu andil alquran jëlee ko fa yàlla subhanahu wa taala kooku mooy waarikat bu mag muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam salaatu goo xam ne yàlla dana ma ci fegalee lépp lu ñaaw fu ma mën a dox jëm rek yàlla fegal ma ci lépp lu ñaaw lu baaxut kon foofu la téere bi am bi awnillahi taala téere bi nag xam ngeen ne sëñ baa ngi ko defee ci géej donte fukki bayit ak juróom yu njëkk yi ndar la ko bindee woon te gis ngeen nam ko bindee na mu yéeme mu joxoon ko sëñ Ahmadou Ndiaye ma béy ne ko yaay sama seere damay liggéey danaa dellu si fekk la fi te doo fi opp kon noonu rek la demee woon kon nag mi ngi noonu yàlla ñu sunu borom nangul jëf ji yàlla na ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bége yàlla na ko Serigne Touba nangu boole ko ci jëfi murid saadixe ya képp ku ko ci mos a dégg dara mu neex la rek yàlla na nekk sa sababu texe àddina ak àllaaxira in uridu ila al-islah mastataxtu lépp lu ci njumte ñu ngi koy tuubal sunu borom di ko jéggulu sëriñ bi ak mboolem rek di dogal ngant borom xam-xam yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu